أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لساني وقلبي ساكري كما عند الممات مع الإيمان يا الله سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي وكن مهيسا لنا من شر حسد مع شر فم وضر عين يا الله وضر زهر وضر خلق إنسهم مع جنهم والسوات السم يا الله وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يمي للسمالي يا رجاء يكوني باب الهداية مخلاق القواجة محتاح الدراية ياسال خلق الوسني لنبلونكم لصابرين أحسب الناس لكاسبين bokk julli di bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk di weeru koor doon weer woo xam ne weeru yërmande la weeru njëggal la weeru goreel ci sawara la yàlla nañu ko ci sunu borom defal mbokk yi tey ñu ñëw ci sunu bindum ñaareel doon bind bu am solo ci waxtaane alquran waxtaan wi nga xam ne dañ koo baaxoo di amal ci alquranul karim di wax ne rek képp koo xam ne yittewoo nga waxtaan it nga dem ci seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV insha allahu rabbi taala donc ko daal di mën a am ci na mu gën a jàppande insha allah mbokk yi tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci saar wi nga xam ne saar wu gàtt la di juróom benni aaya doon sóoratu naas yi muy qul a'uuzu bi rabbin naas doon saar woo xam ne ay ngëneelam ay tedd ngaam màgg na lool ci fu mu fekkoon alayhi salaatu wassalaam jëlee ko fa ak fi mu ko yóbbu moom alayhi salaatu wassalaam saar wi nag day ñaari saar yoo xam ne dañoo àndandoo mooy saaru falaqi ak naasi doon ñaari saar yoo xam ne yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koo indi woon ngir mocce ko xayru naasi doonoon sababu nusulu aaya bi muy alayhi salaatu wassalaam njabar yoo xam ne dañ ko njabaroon njabar yooyu ñu ko njabaroon nag ñu defoon ko ci fukki pas-pas ak benn daal di koy sànni ci teen bu ñuy wax bihru sarwaan teen boobu ñu ko sànni woon nag njabar gi dem ba jàppoon alayhi salaatu wassalaam yàlla sunu borom nag yabal seydina jibril jox ko aaya yi muy ñaari saar yi mu ñëw jox ko alayhi salaatu wassalaam jàngal ko ca la njabaree toje nga xam ne benn aaya bu ne benn pas-pas moo toj ba mu yegg moom saar woowu nag mooy téeméereelu saar ak fukk ak ñeent di 114 saar ndax alxuraan lool la moom saar woowu nag mi ngi wàcc makkatal mukarram ginnaaw bu falaxi wàccee rek moom moo ci tegu comme que incha allah suba danañ waxtaan ci falaxi bu boobaa it danañ ci gën a leeralaat falaxi moom ci wan saar moo wàcc muy doog a wàcc waaye moom naasi mi daal ginnaaw ba falaxi wàccee moom mii moo ci tegu moom falaxi de moom naasi moo tegu ci falaxi doon saar woo xam ne saaru muslu la amul dara lu gën a màgg falaxi ak naasi ci muslaay moo tax saar lu ama am solo la wu mat di jàngale te mat di bàyyi xel saar woowu nag saar la wu bari njariñ bismillahi irrahmani irrahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas illaahi naas min sarril waswaasil xannaas allasi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naas mu ne ci turu yàlla bu màgg bu tedd boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom yàlla sunu borom moomu nga xam ne lépp lu nit di sàkku di ko bëgg te bëgg ca barke faaw nga jiital ci aw turam barke fekk la ca moom borom boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom borom boobu nag nga xam ne mooy aji yërmande ju yaatu ji dajale mboolem mbindaafonam yi nekk ci kaw suuf ñi ko gëm ak ñi ko gëmut ñépp nit ñi jinne ñi ak ndongment yeeg yépp muy mbindaafonam yépp mu di leen fekk ca fa ñu nekk di leen wërsëg woo xam ne kenn mënu ko caa wuutu moom sunu borom subhaanahu wa taala doon wërsëg woo xam ne wërsëg wu yaatoo yaatu la di xéewal yoo xam ne xéewal yu yaatu la yoo xam ne mboolem mbindaafon yi jot nañ ci
waaye ci turu borom boobu lay tàmbalee moom mi nga xam ne mooy borom yërmande ju saw ji, mooy borom xéewal yu sew ya, mooy borom xéewal yi nga xam ne ñeel na ñi nga xam ne ñoo ko doon jaamu te sonne ca jaamu ga te boole wuñ ko woon ak dara te nanguloon ko ci àdduna, waaye ba ñu faatoo xéewalee tàmbalee ca bàmmeel ya pank ànd ak ñoom ba ca barsàq, ànd ak ñoom ba ca bis pénc ba, waaye ànd ak ñoom xéewalee di dog ba keroog ñuy dem di tabbi àjjana ba ñuy naan ca dégg ba àndandoo ñoom ñépp dugg biir àjjana. moom borom boobu daal ci lay wax ne maa ngi muslu di sàkku ak muslu di sàkku muslaay ci boroom nit ñi, moom sunu boroom subhaanahu wa taala. kii boroom nit ñi moom mi nga xam ne mooy boroom nit ñi, kii boroom nit ñi di sàkku ci moom ak muslaay gu mat sëkk. waaye moom sunu boroom mi nga xam ne nag mooy boroom nit ñi ba tey, waaye it moom yàlla moom nga xam ne moo di yàllay nit ñi, moom yàlla sunu boroom ci lan laay muslu ci moom ci ayu jax-jaxali saytaane ak kiy jax-jaxal ci biir dëndu nit ñi. jax-jaxal googa nag muy bàyyi ko ci ñaar ñii, muy ñaari ndijji bopp yi, muy ci nit ñi wala muy ci jinne ñi. moom sunu borom subhaanahu wa taala ci moom moomu daal laay muslu mu musal ma ci yooyu nga xam ne ay safaan la. ba tey it man nga ne maa ngi muslu ci borom nit ñu ngande ñi, kadi moom nit ñu mag ñi ak kadi moom nit ñu màgget ñi, ci ayu jax-jaxali saytaane, ci ayu jax-jaxalu saytaane kadi bankaakon. waaw bu demee ci xol fekk ca fàttaliku yàlla mu màgg mi, waaye nag ak rëy ak rëyaankoon ak wane ngir fàttaloo jaam bi dox digganteem ak boromam ci jax-jaxal yooyu muy def ci biir dënd góor yàlla yi ak ci biir dënd mboolem nit ñi nga xam ne it ñoom duñu fàttaliku yàlla ak ñiy fàttaliku yàlla. ci xoli nit ñooñu nag nga xam ne ci xol yi maanaam ñi nga xam ne jinne yi, waaw dana doon loolu nag nga xam ne ñooy dugg ci xol yi di ko jax-jaxee, dina doon ci jinne yi waaye dina doon ci nit ñi, dina doon ci nit ñi. muy saytaan yooyu ni mu amee ci jinne yi noonu la amee saytaan yoo xam ne ay nit lañ. waaw mi ngi mel ne yahudi boo demee ci njëlbéenu suuratu baqara danga ko fa fekk. waaw danga fa fekk suñu borom di wax ñeenti kuréel yi njëkk yi nga xam ne ñi gëm, ba muy wax ñi gëm alif lam mim salikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, ñooñu nga xam ne dañoo gëm ak ñi nga xam ne dañoo ay naafiq lañ, maanaam mooy di wane ne ay jullit lañ, gëm nañ, léeg-léeg ñu jóge fii dem fee ak di yëjje jullit ñi, ak ñi nga xam ne ñoom dañoo wane ne ay yéefar lañ, yàlla sunu borom kaska seen xol muy xatamallaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xisaawatu, ak ñi nga xam ne nag ñoom ay sayaatiin lañ, da nga xam ne sax alxuraan sayaatiin la leen tuddee, muy ñoom yahudi. saytaane nag daa bëri ay fànn, daa am yoo xam ne ci deret rek la ñuy dund, am yoo xam ne ci ruuxale rek la ñuy dund, waaye bu mel ne saytaane jinne yi ñoom ñi ci ëpp ci deret la ñuy dund, waaye ba ci yahudi it ci deret rek la ñuy dund. loolu nag ay jamono am na waxtaan moo fi amaloon ne saytaane yi nga xam ne ñoom ay nit lañ di dundee ci deret bëri na ñoo xam ne it am na ci yennati borom xam-xam yoo xam ne ñoom xam nañ loolu, nangu nañ ko te xam ne loolu mooy lu wér. am na ci ñoo xam ne it ak di ngeen moo leen ci ñoroon, ñu weddi woon ko, waaye nag sant yàlla ñu ci bëri dem nañ ba joxewaat ci loxo ne loolu mooy dëgg. yahudi ay saytaane lañ yuy dunde deret. ku gis nag rawatina nag lii nga xam ne nag moo tàmbalee xew, nga xam ne lii ñu gis nii mu xew ci diggante Palestine ak Israël yàgg na am, waaye nag bii nag moom daa ñoo gën a feesal lépp. nga gis ni ñuy def di dem sax ba ca ñenn suul ca bàmmeel ya ñu leen di sulli di leen fees, di jël seeni organes yi di ko defaraat, di ko dugalaat ci seeni yaram ñoom, ak di jël seeni deret. lu doy waar a doy waar, loolu moom du lu ne fàng la. kon loolu lépp nag ay mbir la yoo xam ne yu doy waar la. moo tax alxuraan rek kay dëgg, alayhi salaatu wasalaam kenn du moom. yal nañu ko yàlla fayal. xam naa dañuy wàcc foofu sunu kàddu, lu ci jub ñu sant ko yàlla, lu ci dëng ngeen jéggandu ko te xam ne matadik doomi aadama la. seen mbokk seen xarit la Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baaxoo wax, li kulli jawaabin kabwa wa li kulli aalimin hafwa. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yal nañu yàlla nangul suñu koor, yal nañu yàlla